newul tribunal Ousmane Sonko te wax na ko te yéen ñëpp képp kuy noyyi Sénégal boo dëkkul Sénégal dëkk bitim réew gis nga image yi ñetti yoon yi mujj yi Ousmane Sonko ñëw tribunal bépp doomu aadama bu dund jël position position bi jël bi mu wax position idéologique la ndax dafa parler de désobéissance et de résistance parce que dëkk bi ñu nekk dafa nekk ci ay loxo ñi yore dëkk bi ñoo war a organiser conditions yi de sorte que doomu yelleef ñu respecté ko yi gën a important ci doomu aadama du lekk naan tëdd nelaw mais sa liberté dem ak ñëw sa liberté xalaat wax et surtout bu dee dañuy dem ba di la dugal ci ay mbiru justice ñu assurer la li ñuy wax les conditions d'un procès équitable ñu considère la comme doomu aadama respecté la le président de parti candidat à une élection présidentielle à laquelle am na chance yëpp pour terminer en tête mënuñu comprendre ak doomu aadama yi topp ci moom ak ñi ko gëm ak ñi ko yaakaar ñu koy toroxal lii bi ñu toll nii avocat yi fi nekk daañu leen wax yeneen élément man sama intervention foofu rek laa ko bëgg a yemale Ousmane Sonko ñëwulee c'est la faute du gouvernement et des autorités bu ñu assuré woon les conditions mu ñëw waxatuñ ko sax parce que moom ñëw ñu atte ko dëgg feeñ loolu rek la bëgg ñun tam loolu lañ bëgg léegi mu def ñetti at ci loolu lañ nekk waaw loolu yëpp daañu ci dellu les autres confrères vont intervenir sur ces points là loolu laa amoon lu ma wax parce que tey jii non parce que tey jii police ak gendarmerie ak ñi leen yilif seen responsabilité dafa engagé parce que bi Sénégal tuddee Sénégal ba léegi façon procès bu ne gis nañ ko tribunal bi wala ba léegi kaw wala bii ci Émile Zola mais mosuñu dundal lii te il faut que ça s'arrête am nañu droit ku ci nekk personne n'est au-dessus de la loi fii ci Sénégal Sonko c'est normal ñu tuumaal ko fii nag la ñuy raxasee tuuma wala la ñuy ne tuuma bi dëgg la mais boo fi ñëw da ngay ñëw comme citoyen libre ñibbi comme citoyen libre mais mbir mi ñaaw na salte na ruslu na parce que ak dër ñu ngi ñuy reetaan te loolu dafa doy fu dul naa fekk nag war nga mën constater loolu bu fi Sonko ñëwulee c'est parce que d'abord jotul convocation loolu daañu ci expliquer ñuy wax mais aussi conditions yi pour mu ñëw dem na ba mais Sonko dafa am ay mbokk dafa am ay yaayam mu ngi dundal waajuram bu jigéen frère am yaa ngi fi sœuram yi doomam yi ñu gis ñuy toroxal seen papa seen doom depuis tout ce temps là ba tey ji dem nañu ba ñu gën a modéré parce que ban ci laa bokk nous sommes des hommes modérés parce que lu nekk gis nañ ko suñu àdduna mais dem nañu ba tiital ko te bu ñu seetaanee ba dara lu dal bon ko ñun dal ko ñun fu ñu jëm loolu laa amoon lu ma yor. d'accord man la waa xaaral damay continuer ci version olof bi man maa ngi tudd maître Ndione Joseph Etienne bokk ci collectif avocat wu Ousmane Sonko li ma bëgg a wax mooy da ngeen constater que ne affaire bi dañ ko dax j'espère que bi ñu génnee amuñu ñu leen wax ne avocat Ousmane Sonko yi ñoo ñaan renvoi wala avocat Ndeye Khady juge bi ci boppam moo def ce qu'on appelle un renvoi d'office maanaam juge bi ci boppam moom moo décidé ci li ko yàlla may pouvoir bi ko may pour que mu dàq affaire bi en vertu de l'article 246 parce que démb la interroger parce que ci procédure bi ñi nga xam ne dañ leen di topp dañ leen di laaj dañ leen di interroger loolu la def ak Ndeye Khady démb mais mënu ko woon atte tey parce que entre bés bi mu ko dégloo ak bés bi atte bi war a am lu mu tuut war na am ñetti fan donc puisque loolu observé wuñu ko loolu moom moo tax ñu dàq procès bi donc procès bi dañ ko dàq parce que juge bi ci boppam moo ko décidé pour que ñu respecter procédure bi daf ko dàq à huitaine maanaam ci semaine ci juróom ñetti fan donc le 23 s'il plaît à Dieu donc dinañu ñëwaat fii ñu wax ci mbiru Ousmane Sonko ak Adji Sarr. wax nañ ni yéen da ngeen wax ni bés boobu dafa gàtt trop wala yéen. si bés bi dafa gàtt parce que dossier bi presque 400 et quelques pages la 471 pages dossier bi xam ngeen dafa jaar gendarmerie ñëw ci juge bi ñu def instruction enquête bi
mais ci enquête bi mën nga dem lire dossier bi mais doo ci am copie bi enquête bi jeexee ci juge d'instruction bi dossier bi dafa jàll dem ci procureur bi am na ay service du greffe mais suñuy confrères yi plusieurs fois dem nañu foofu pour gis dossier bi pour def photocopie mais nekkuñu dañuy kii sax di ironiser mais procureur bi ci coffre-am la ko dencoon donc ce qui fait que dossier bi kenn mënu ci woon jot ba tey jii ñu leen di wax ñun ñii di avocat yi amul kenn koo xam ne am nga ci copie dossier bi donc mais dossier bi du dossier kese dossier bi dafa am ay audio dafa am ay clé USB soo ñu joxee dossier bi version papier war nga ñu jox clé pour que ñu déglu wala ñu seetaan ko donc pour mën a donc défendre les intérêts de notre client. jamono ji ni Ousmane Sonko fan la nekk. loolu jamono ji loolu mënuma ci wax loolu te duma ci wax parce que constaté ngeen rek li am mais pour des raisons de sécurité donc duma wax te duma wax kenn. est-ce que mën nañ ko xaarandi le 23 est-ce que mën nañ ko xaarandi le 23 non mais mooy li maître Ba wax sànq li maître Ba wax sànq. est-ce que mën nañ ko xaarandi le 23. mais yàlla mën na lu nekk te lu nekk mën na am moom moo neem xam nga koo xam ne suy jógee tribunal di ñëw këram amul benn sénégalais boo xam ne dañ lay àtte sooy ñu convoqué la ngay jóge sa kër ñu 4 jours ou une semaine avant ñu teg ay barricade foofu ay policiers nekk fa waa quartier bi du ñu am jàmm soo génnee bëgg a dem sa yoon du dem mais suñu jëlee dossier Mame Mbaye Niang bi Mame Mbaye Niang ñaata yoon la ñëw fii tribunal amul kenn ku ko topp mais Ousmane Sonko suy génn ñu koy topp su bëggee jaar gauche ñu ne ko doo jaar gauche droite ngay jaar su ñëwee tribunal bi ñu bëgg ko agressé même ci biir tribunal bi parce que dañuy jël ses gardes du corps génne leen mais kooku amul jàmm dañ ko agressé physiquement dañ ko agressé mentalement te agression bi du ci moom kese même agression bi sa famille ñu ngi koy subir mais ku ni mel noonu mais kooku moom am na droit wax ne moom nekkul en sécurité su nekkee nag en sécurité lépp mën na am ci kattanu boppam. Merci. En français, c'est maître Youssoufa Camara. Youssoufa Camara, avocat de Ousmane Sonko. Doucement, on va tous écouter et s'entendre. Donc, on vous a dit que le dossier a été appelé par le juge. Le dossier a été appelé par le juge de la chambre criminelle. Le juge a renvoyé d'office pour le motif tiré du fait que hier, Ndeye Khady Ndiaye a été entendu sur son identité. Parce que c'est ça ce que la loi dit. En matière criminelle, on entend d'abord les parties sur leur identité, comment vous vous appelez, ainsi de suite. Et après, normalement, le juge dit, entre l'audition d'une partie et le procès, il doit se dérouler 3 jours. Donc hier, elle était entendue. On n'a pas respecté les dispositions du Code de procédure pénale si on devait retenir ce matin. Donc le juge, c'est lui-même qui a renvoyé d'office. D'accord? Donc quand il a renvoyé d'office, il a renvoyé à 8 en disant audience spéciale. Mais il a également dit qu'à l'audience spéciale, rien ne préjuge de ce qui se passera là-bas. Donc lui, il va également décider en fonction du dossier. Nous, notre client n'a pas reçu de citation ni de convocation. La loi dit que s'il reçoit une convocation, une citation, il doit venir la veille voir le greffier en chef pour dire je suis là et que je serai présent à l'audience demain. Donc aujourd'hui, on considère que le dossier n'est pas en état en ce qui le concerne. Le juge n'a pas statué sur ce volet. Le juge a tout simplement constaté que donc hier, Ndeye Khady Ndiaye a été entendu sur son identité et l'affaire renvoyée à ce matin et que ce matin, la loi lui faisait obligation de renvoyer. Vous, la défense, vous dites que le délai est court. Non, on a dit au juge que si vous renvoyez à 8 heures, on est en matière criminelle. On n'a même pas à prendre connaissance du dossier. En matière criminelle, c'est le greffe qui doit nous communiquer copie du dossier. Il y a 471 pages. Il y a plus de 50 avocats qui sont constitués de toutes les parties. Comment, en une semaine, le greffe va dupliquer 471 pages, va dupliquer les clés audio et va dupliquer également les clés vidéo pour nous les communiquer. Parce que les gens doivent être à égale distance et il doit y avoir un même traitement juridique. Est-ce que le 23, Ousmane Sonko va répondre à l'appel? Tout dépendra de ce qu'il recevra. S'il reçoit sa convocation, nous, avocats, nous lui conseillons de venir. Mais il décidera. Parce que Ousmane Sonko, vous l'avez entendu,
Il a fait une conférence de presse, il a dit pourquoi il y a la désobéissance civique. Parce que tout simplement, ses droits ne sont pas respectés. Voilà une personne qui n'est pas libre de bouger quand il y a un procès. Ce n'est pas normal. Ndeye Khady Ndiaye a comparé ce matin. Hier, elle était là. Personne ne l'a encadrée, personne n'a bunkerisé chez elle. Et elle est venue, hier, on l'a entendue, elle est partie tranquillement chez elle. Ousmane Sonko est venu ici, lors d'une confrontation, il a été entendu, il n'a pas été brutalisé, il est reparti. Quand il a été entendu par le juge d'instruction au fond, il est venu volontairement, on l'a convoqué, il est venu. Donc il n'a jamais refusé de venir. Mais les conditions qu'il pose sont très claires. Chaque fois qu'il est convoqué, 72 heures avant, sa maison est bunkerisée, le quartier est bunkerisé. Chaque fois qu'il est convoqué, arrivé à la celle de Mermoz, il est brutalisé. On casse les vitres de son véhicule, on l'extrait, on le met dans un fourgon. Il a même fait une tentative d'assassinat. Et tout ça, vous voulez maintenant dire que sa sécurité est assurée. L'État du Sénégal, nous, c'est nos sous, avec nos sous que l'État du Sénégal assure la sécurité. Et votre sécurité n'est pas plus importante que la mienne, ni celle d'Antoine John. Qu'ils se le disent, Antoine John, qu'ils se le disent, ils ne sont pas plus sénégalais que nous. Ousmane Sonko a les mêmes droits que vous et moi. Antoine Diom n'a pas plus de droits que nous. Macky Sall n'a pas plus de droits que nous. C'est avec notre sou qu'on protège tout le monde. Ousmane Sonko n'a jamais refusé de venir. Il a dit, voilà les conditions pourquoi je fais la désobéissance civique. On essaie de m'humilier, on essaie de me violenter, on bunkerise chez moi, mes femmes, mes enfants ne peuvent même pas sortir, mes voisins ne peuvent pas sortir. Mais je l'ai toujours dit, laissez Ousmane Sonko, ne bunkerisez pas chez lui, laissez-le venir au tribunal, il n'y a pas de problème. Si Dieu lui a donné une popularité pour qu'il vienne ici, mais il faut se souvenir que Macky Sall, convoqué à la DIC, avait fait drainer du monde, qu'il avait accompagné. Abdoulaye Wade n'avait gazé personne et il était parti libre. Il a fait le tour de Dakar pour arriver là-bas. Idrissa Seck, la même chose. Et pourtant, aujourd'hui, on veut changer les donnes. Ce n'est pas normal. Mais pour cela, vous avez tous les documents. Physiquement, on n'a pas tous les documents. Tout le dossier, on ne l'a pas. 471 pages, on ne l'a pas. Il y a des audios en plus. Parce que tout simplement, on était à l'instruction. Quand on est à l'instruction, vous ne pouvez pas faire la copie d'un PV tant que le juge ne vous autorise pas. Comme il l'a dit chez Khoureyssi, le dossier a été longtemps séquestré. Personne ne pouvait avoir accès au dossier. Les juges qui m'entendent, ils savent de quoi je parle. Les juges d'instruction, le procureur, ils savent parfaitement qu'à un certain moment, même le juge qui est décédé, nous disait qu'il emmenait le dossier chez lui pour sa sécurité. Donc quand un dossier n'est pas là, comment un avocat peut pouvoir passer consulter le dossier? Donc, c'est pour vous dire, la dernière audience ici, de renvoi dans l'affaire Maïna, moi j'étais là témoin. On a renvoyé le dossier, Ousmane Sonko a été gazé, consulté par son médecin. On a évacué ici Maître Ciré Clédor Ly. C'est moi qui l'avais assisté. On est venu, on a dit, le dossier est renvoyé, Ousmane Sonko a voulu rentrer chez lui. Les gendarmes à la porte ont dit Ousmane Sonko, il faut présenter le certificat médical. Comment vous pouvez concevoir qu'un gendarme prenne la place d'un juge pour dire Ousmane Sonko, vous ne sortez pas tant que vous ne présentez pas le certificat médical? Ahmed Aïdara m'entend. Il était là à se battre pour qu'on lâche Ousmane Sonko. Moi-même, j'ai subi des violences ici à cause de ça. Et on a fait appeler le commandant pour que le commandant vienne pour dire aux gendarmes, je ne vous ai jamais donné l'ordre de bloquer cette porte. Laissez passer tout le monde. Ousmane Sonko a fait ici plus de 45 000 pour rentrer chez lui. Comment vous voulez, dans ces conditions, dire qu'il n'y a pas de brimade contre lui, qu'on assure la sécurité? Assurer la sécurité d'Ousmane Sonko, c'est ce qu'on nous demande. Mais qu'on respecte ses droits, que ses droits ne soient pas violés. C'est la condition qu'il a posée. Si les conditions sont réunies, il sera là. Mais si les conditions ne sont pas réunies, il ne sera pas là parce qu'il ne prendra pas le risque de venir. Le nom c'est Maître Youssoufa Kamara. Youssoufa Kamara. Merci.